daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. maa ngi dégg fan yi liy dee ci géej gi kenn xamul nu mu toll ñu dem ba suma juumul dégg naa ci rajo am na ñu doon pare pour embarquer ñu dóor ay bal ba kenn dee ci encore dégg naa loolu ndax loolu mooy solution lan moo waral li tax xale yi di dem leketu kese naxul yi bay xale yi toog def lan encouragé wu ma li xale yi di def de mais dañuy waxante dëgg dem rey sa bopp ci géej gi dara jaru ko waaye xale yi dañoo dem ba seen yaakaar jeex ça c'est la vérité ñaan téyeetu leen wax ju bare téyeetu leen xam nga lu leen téye am jàpp leen ci lii ngeen toog tant que defuñu loolu cooway bari rek yi ñuy def yépp ay embarcation yoo xamante ni bii guddi lay doon nga xaar ba guddi nga jël ay nit yóbbu leen ci tefes gi pour ñuy contrôler di surveiller taxul situation bi réglé wu situation bi li koy réglé mooy alal ji nekk ci réew mi ñu di ko dugal foo xam ni parce que ay priorité dafay am kenn bañul ñu def lu baax waaye xale yi la leen di téye encore une fois du lii mooy solution bi nañu leen jox lu ñu téye ñu mën a toog daan seen doole teral seen ay waajur loolu rek a leen yóbbu lu yonent bi déggul woon amul yàlla mi bind lu mu déggul sax amul xam nga lan mooy sama problème man am problème de conscience waaye ki toog ci gannaaw ci yam di ma saaga amul problème beneen bi ci des xale yi la jeunesse àgg nañu ci xol bu tàng foo xam ni foo ko takk weesu na ko te nit ñi bàyyiwuñ ci xel xam nga lu ko waral ñi dee ñëpp bu jullit weesoo ci ñoom ak ñi ci nekk jullit tijaana ci nekk murida ci nekk xaadira ci nekk laayeen ci nekk di suñu ay njabootu bopp kon bu ñu déggul kenn ku wax seen xol day tàng bu tiwaawan jotee ñu fax wuti tiwaawan bu tuubaa jotee ñu fax wuti tuubaa laayeen noonu ñaseen noonu canaba noonu man sama xalaatu bopp laay wax kenn joxu leen paas xale yi bu ñu ñëwee est-ce que lekk nañu ba suur wala déet wóoru la nekkin ba ak xataay ba ñu muñ ko bu ñuy dem yëkkati sa ñaar dërëm bàyyi ko fa dem ñooñu bu ñu amee soxla bu ñu la déggul seen xol tàng. jërëjëf si Malick jërë ngeen jëf mbokki internet yi kooku mooy Serigne Habib Sy discours bi démb la ko doon def mu nekk discours boo xamante ni boo am solo la mën nañ ne ñun daanaka yépp moo ñu yitteel lu waxtaan bi lépp moo ñu yitteel parce que waxtaan bi gudd na mais lii lañ ci dagg rek ñun liñ ci dagg nii nag lu tax ñu dagg ko mooy que ne dañ siy dégg kàddu yoo xamante ni kàddu yu am solo la muy kàddu yoo xamante da siy wax ak ndaw ñi te ñun ay ndaw lañ muy di lu jëm si wàllum géej gi xale yi di si jaar ak finne bi nga xamante ni état bi mu ngi leen koy teg parce que loolu ñun ñëpp xam nañ si dara comme ni mu ko waxee xale yi war nañoo dem si géej gi xëy na am na ku leen boole gendarmerie dem nañ fa ba jàppante am na fa ba am na ku fa faatu yàlla na ko suñu borom bi yëggal te yërëm ko ak ñëpp ñoo xamante ni faatu nañ si manifestation yi fi jotoon a am mais comme ni mu ko waxee xale yi maanaam parfois dañuy sës parce que nit tamit boo ko naan toogal da nga koy jox toogukaay nit mënoo ko wax toogal ba pare te joxoo ko banc bu fekkee ne tëralal ngeen ñu ay jumtukaay wala ay bërëb yoo xamante ni ñun moo ñuy jàppale ministre de la jeunesse mu ngi fi DER mu ngi fi direction entrepreneuriat rapide loolu fa la am lu rapide da parfois ngeen wax ñu ko yoonu ndaw du gaaw kon nag ana lan mooy mais DER googu noonu maanaam ndaw ñi gisuñ si seen bopp lan moo tax ndaw ñi gisuñ seen bopp parce que DER man ak sama benn copain ñun bëgg nañ fa ay renseignement lu toll ak weeru yàlla mënuñ koo fexe ba am ko woote nañu woote ba sonn mënuñ fa am dara mënuñoo jot dem nañ fa mënuñoo fexe ba am accès pour mën a laaj ay renseignement yoo xamante ni bu ñu amee projet dinañ ko mën a déposer wala nan la ñuy mën a def pour mën ba créer projet ba mën ko faa déposer bañ mën ñoo financer mënuñ ko am loolu noonu nag bu fekkee ne yow def nga ko 2 fois 3 fois da ngay parce que dootul la ko jaralati
beneen bi nag mooy comme ni mu ko waxee suñu kilifa yi nga xamante ni comme ñun bu ñu jugee màggal gi bu ngi jubli si yàlla nañu si yàlla yóbbu ak jàmm gars yi dem ak jàmm ñëw ak jàmm si barke yonent bi màggal jotee ñu dem bu gàmmu jotee ñu dem laylatul xadar jot ñu dem lépp loo xamante ni dina jot si këru diini yi ñu dem ñu woote liggéey ñu dem te ñooñu noonu tamit bu fekkee ne ñun bu ñu nekkee si ay jafe-jafe ña ñuy teg jafe-jafe yooyu noonu duñ si wax ak ñoom tamit day doy waar donte nag ñoom nag suñu kilifa yu mag a mag lañu diñ ñaan suñu borom bi tamit yàlla na leen suñu borom bi yàggal lool te wéral leen waaye daal ndaw ñi bëgg nañ saa yu nekk situation yu mel nii ñoom it wax dëgg yàlla ñu jóg toog nekk seen wet wax dëgg yàlla defal leen bu baax dellu si waat leen fi nga xamante ni moo di si askan bi parce que ndaw ñi actuellement bari na ñoo xamante nii dem nañ retourné waat leen mais ñooñu noonu am na ñoo xamante ñëwaat nañu tey bu ñu gisaatoon gaal dañuy demaat parce que gisuñu seen réew fii loo xamante ni jaral na leen ñu mën a toog gisuñu ko fi comme gisuñu ko fi nag te gis nañ ko feneen wala yaakaar nañ ko feneen dañuy dem duñ fi toog di fi rey seen temps duñ fi toog bu luñ am di taaba ñu ñëw yëkkati leen seen taaba yi sànni leen fële loolu tamit yaakaar naa ne état bi war naa góorgóorlu baax a baax si ndawi réew mi waaye ndaw ñoo xam ne bu ñu amee lu leen naqari bu ñu génnee bëgg koo wax ñu neen lu du fi amee kon sëñ Habib Sy ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax suñu borom bi defal la jàmm defal la tawféex defal ko bépp jullit defal ko bépp doomu Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm jërë ngeen jëf